est-ce que xam nga Franc ku bëri moom nii ci kaw. du la def dara wet lay bëree. Franc wet lay bëree ci xam am na fu mu jaar ak ñoom Pokola ak ñooñu maam waa Pikine maîtriser nañ ko bu baax moom. léegi nag bu at bi daggee jéngi Ama day wàcc dem ñaar moo mën a am mu xelu ñëw wala mu xelu ñëw. dégg nga ma bu xeloo ñëw mooy mu jël coup bi. daw jàpp. mais si ñoom ñaar. ci pied droit lañ teg kan moo ci moo mën a ëmb tànk moromam. Franc. Ibrahima François Gomis. waaw te bu jëlee lu waral mu koy ëmb. waaw loolu mooy fooram parce que Ama kéem bi baaxul. Ama coup bi baaxul bis bu ko jëlee xel mi ndax te xel mu ndax du bëre. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen bi di xel mu sell comme niñ ko daan defee rek ci jotaay làmb tey nag yaakaar naa ni kiñ dalalaat nekkul koo xam te dañ koy présenté muy Leuz làmb te yaakaar naa ne su waxee ci làmb ñi xam ne kii wax boom xam-xam mooy wax bu waxee ci làmb tamit yaakaar naa ne bu làmb ja jàllee na mu waxee noonu la làmb ji di demee waaye nag tey nag ak lu làmb dëgg mën nag journée boo xam ne journée bu am solo da ciy jaajëfal waa Alboa Events ñi indi ñu journée boo xam ne nee naa journée bu am solo diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne tey mooy Franc te yaakaar naa ne open press nañ ñoom ñaari mbër yóbbu buñ open pressé nag ñun si lañ jël suñu micro ñëw seet si ki nga xam ne tey yaakaar naa ni mooy Leuz Lamb war a waxtaan ak moom ci open press bi nga xam ne ñaari mbër yi def nañ ko mbokk internet balaa may sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp seen bi di xel mu sell la Leuz maa ngi lay ziare. ñu ngi delloo ziar Bathie Massamba. di la jox sa wàccuwaay di nuyu monde lamb yëpp di nuyu monde entier di kontaan ci sa site bi xel mu sell TV di la ñaanal mu jëm ca kanam waaw comme li nga wax noonu rek Alboa Events dafa am lu mu dëgmal waaw bootal ci ay journée yu am solo ay combat yu mucc ayib waaw loolu daal ci lañ bëgg a waxtaan incha allah tey. mais fi may njëkk ñëw yaakaar naa ni Ama Baldé open press na bërki démb Ibrahima François Gomis open press démb fi may njëkkee mooy open press su Ama Baldé bu nga ko gisee ci état de forme lan nga ca jàngat. li ma si jàngat mooy Ama bu pare. bu décidé. Ama bu waaw mooy pare rek xam nga moom neen la bu ma paree góor mënuma. loolu la wax de. waaw mais muy Pikine fépp kuy supporter Ama Baldé xam nga ne Ama mi pare na ca décidé na waaw nekk ci état de forme bu doy waar nag ak confiance bu doy waar waaye dafa am combat. daa am combat foofu laay ñëw. dafa am combat pire sax. waaw ndax ko Émile François Gomis ku ko xam ne du yàq làmb. ca li ko nit ñi di jëwee man dama koy bañ. muy lan donte faraluma leen. mooy dafa ragal. moom Franc. waaw loolu yëpp préparation bis la. musta ragal. ku ragal du ñëw takk ngembam di bëre ay 100 combat benn jour. di naru nag. rarement lay ñëw di ñibbi. ca du am dara. kon kooku du ragal. li fi jot a jaar yëpp. mais damay xam ne stratégie la. musta fekkee fu ñu ragal. ca li ko ëmb dafa yaatu. waaye ñaari état de forme yi. ndax benn lañ. ñaari état yi. waaw non pour man nag sorewuñu. li tax sorewuñu ndax au début première signature ba. bi mi doog a taxaw noonu rek. Franc ci gënoon a nekk. ba muy njëkk a taxaw. moo ëppoon doole. pour moom moo ëppoon doole fuuf. mais bi Ama ñëwee. lëlu ànd ak Malo Seras ànd ak ñoom Tony Junior ànd ak ñi mu war a àndal. jërul may lim. loolu fii Malika. li ñu wax mbër bu looloo lay màgg daan. liggéey la mu war a liggéey. bu mu ñëwaatee ci benn signature bi bu doxee di ñëw rek mooy signature bi ñu doon xeex noonu. boo gisee da ngay xam ne Ama mi ngi waaj. bi mu ñëwaatee keroog waxi noppi. kon daal instant yii dévié nga ñu naan Franc moo ëpp doole Ama Baldé. déedéet nii may wax ak yow nii. ëpp ko doole Ama kenn ëpp ko doole pare na. la ilaha illallah. Ama bu gëstu mooy Balla Gaye ba mu daan tourné rek bu gëstumoo rek da ngay xam ne pare na. magi Pikine yëpp noonu la dañ naan la signature ba wala open press ba bu dóoree tànk bi dóor ko tourné nga xam ne Ama ñëw na bu ko defut. Ama ñëwul. mu ñëw ci biir avantage yi. Ama Baldé ban avantage la am ci diggante mook Franc. Ama Baldé mooy bañ ko comme ni mu ko def nii may ko chance tàllal loxoom nii bañ koo xaar ci dara bu mu ko sóor ci dara. moom Ama nam daan def lay def moom li ko génnee këram stratégie virgule mënu ko cee changé. bu arbitre sifflé mu dagg jéngi amul werante. mais dañoo gis ni Franc ku mës a dagg jéngi jëm ci koom dañuy gis mu doole remise feree na la ndax loolu tamit. non du xaar Ama. nga ni ma du xaar Ama. du waral loolu du ko xaar. waaw foofu day wor. waaw
waxoon naa la ko fii nii ca kii bu la passé. la muy xeeñ foofu du ko fa diwoo. mais ci pied droit yi xam nga ñaari pied droit lañ. est-ce que xam nga Franc ku bëri moom nii ci kaw. du la def dara wet lay bëree. Franc wet lay bëree. ci xam am na fu mu jaar ak ñoom Pokola ak ñooñu maam waa Pikine maîtriser nañ ko bu baax moom. léegi nag bu at bi daggee jéngi ama day wàcc dem ñaar moo mën a am. mu xelu ñëw wala mu xelu ñëw. dégg nga ma bu xeloo ñëw mooy mu jël coup bi. daw jàpp. mais si ñoom ñaar. ci pied droit lañ teg kan moo ci moo mën a ëmb tànk moromam. Franc. Ibrahima François Gomis. waaw te bu jëlee lu waral mu koy ëmb. waaw loolu mooy fooram parce que ama kéem bi baaxul. ama coup bi baaxul bis bu ko jëlee xel mi ndax te xel mu ndax du bëre. heure bu jëlee coup Ama Baldé moom làmbam yàqu na ama nag bu dof-doflu ba Franc ba coup ba jàll wala Franc jël ko coup bi xaw a maîtriser comme li ma la wax. yooru jàpp bopp bi egsi nii mu demee côté. lamb jeex na. su fekkee dañoo àgg ci gagné Franc moo ci am avantage. non ku ne jàpp. non foofu amul problème déggoo li ma la wax. li tax amul problème dañoo gis Franc li mu def ci ligue traditionnelle. waaw mais Franc mosoo leen comme mu jàpp nii nga jàpp yéen ñaar ngeen jàpp nii ngeen balancé xoolal combat am ak Zambala xoolal Serigne Ndiaye. di wàcc. combat yi mu ko def da koo ñàkk. Franc day daw ñëw jàpp bippe la. ngay raisonné mu bàyyi foofu dem ci neneen. ngay bañ mu wet lay bëree. bu ngeen xasee dem wet moom fi ngeen jóge départ bala ngeen egsiwaat mu daan la. léegi bu Ama Baldé dokkalee di ñëw ci kaw Franc nan la war a def pour résister yàq li Ama Baldé indi. mooy li ma la wax nangoo jël coup bi. nangoo jël coup bi wala mu taxaw dëggal boppam comme li mu doon wax nii dëggal boppam wan Sénégalais yi ne carrément signature bi la fa xewoon bañ a yàq journée bi la mais du ma ragal. foofu la ko mën a génnee. taxaw bu amoon ko réel mënu ko réel na Gris Bordeaux defoon. ñoom ñaar ñëpp cool li muy bëri ku ci fépp la saf. dëgg la waaw bu ko dóoree mu taxaw fayu. résiste nag léegi foofu dañuy taxaw. waaw foofu farata am fa sunna doo nga fa am. waaw ku ci nekk da ngay xool noo amee ndam. dëgg la waaw loolu am na solo waaye dañuy jàllaat ci benn combat boo xam te yaakaar naa ne dafa taxaw. waay muy diggante Lac Rose ak ki nga xam ne tey mooy Liss Ndiago laa mujj taxaw ñu ne Liss Ndiago amu ci benn chance Lac Rose ak ëpp doole loo ciy wax. Liss combat bi mu doog a taxaw amoon na ci chance. mais doog a taxaw waaw. léegi nag. bu ñëwoon noonu mais ba nii man bu doon man maa koy yóbbu. lii nit ñi di favoriser du ma ko bëreeloo ak Lac Rose. lan nga koy bëreeloo boo ko indi woon. parce que poids bi mu jël neexuma. poids bi mu jël. poids bi neexu dafa arrangé Lac Rose. poids bi mu jël lan la ko mën a yàqal ci diggante moog Lac Rose. bëri na. comme lan ak lan. déplacement yi moom bëreem. dafa yor ñaar yoo xamante ne mën na ci ubbi làmb. muy ndoxtu bëre bu gaaw ba. waaw xam nga ko da lay seen ngay ñëw mu daw bala ci kaw caxabal la wéerul. da ngay jaaxaan sa tànk bu ko jëlee munoo gaaw bu du la dëj. dëgg la mais bu jëloon tànku fàllu bi tey da ciy néew doole. bu jëloon tànku fàllu bi da koy dóor tànk force da koy da ciy néew doole. te nii buñ jàppantee Lac Rose da koy zongale. ni ñu mel nii. day jóg te beneen affaire amaan na poids bi mu yor tax na du ma xeexam bi du mën a kii ak Lac Rose moom day benn. day appel te Lac Rose da lay yéeg xeexu mbedd. dëgg la moog Jackson ñëw na lu ñuy xeex ak Caatu Yoff. dëgg la dégg nga ma. maa la dégg. waaw moo tax combat bii nii am na loo xam ne moom ngeen doon wax ci micro ndax am na côté boo xam ne moom moo fa dominer waa ji. moo ci côté ngemb. côté ngemb. ndax ngemb solution la ci bis bi. mooy affaire bi mooy sutura rek. sutura la ci mën a am ndax Fallou dafa am ñaanu waay jur. dégg nga ma. amul ngemb amul kii mais am na ñaanu waajur. bon combat yi passé ba ay Jackson yëpp moo ko wallu. dëgg la. waaw doom ji ndeyam gërëm la li mu war a liis daal na xam ne réew ko topp. àddunaa ko topp. waaw ca bii kele la ci combat am ak aada. dëgg la. kele la ci combat am ak aada. li koy waral combat am ak aada Fass leer ci bii lay jógee. ci bii lay jógee ndax kii Fass la ngemboo moom. Fass la waree ni aada waree Fass. dëgg la. waaw leen daal moom it mu ñëw taxaw dëggal boppam. moom Lac Rose Liss Ndiago. non Lac Rose moom kenn du ko wax dëgg moom bu arbitre daggee jéngi moom moo Ama Baldé dof la bu arbitre daggee jéngi day xeex moom nag na ko dajeeg moom daw dajeeg moom après li muy def wóorul boo ko defee da lay doublé ca liyam loo ci laal day wàcc moom Liss Ndiago. Liss Ndiago mën na joxe mais encaissé bi bëriwu ci. kon daal kon nan la mën a war a aborder diggante moom Lac Rose. bàyyi ko bis bi bul ragal bul bañ sax ñu ne dafa daw. jox Lac Rose bis bi da nga koy jox bis bi comme moo la mag moo la jiitu su làmb sàcc na la tuuti doole ak confiance fi mu jógee Lac Rose man biñ ne woon dem na.
waaw nga ñëw coin bëre coin 7 minutes mu doog laa daan nga tenir Fils de Balla wàccee Jackson Birima ki fi ñëpp bàyyi léegi looy def. mais dañoo gis Lac Rose ku ko mës a jox bis jël na ko ndax Liss Ndiago war na taxaw di bàyyi ak Lac Rose bis te nit ñi moo ko sàcc doole. Lac Rose sàcc doole. waaw kon est-ce que war na ko bàyyi ak bis bi. waaw bu ko boo deful noonu day gën a ñaaw. léegi nag diggante boobu noonu kee moog balaayam bu maamee maamu na. dëgg la diggante boobu mën nga fa am lu ne. ca moom sa nit mu xoolal ku mu mën a jël sa tànk Liss Ndiago da lay daan. dëgg la Liss. mais nag poids bi moo tax kiyam bi lastikirem bi. waaw day yéex pour mu liggéey waaw merci day yéex yow dégg nga ma. dëgg la léegi nag at bi day sifflé mu yóbbu latéral. Fallou moom nii lay def day gëtt leen di ñëw bu yóbboo latéral nga dem mu ëñ nga taxaw. même booy jël taxaw joxante ak moom ñaari ñett boo gisul loo xam nga génn am nga benn avertissement nga ñëw. la mu bëri woon ak Pokola. waa jàmm nga ni commencé saaga yoole affaire yooyu nga ñëwaat mais ni lu suul tànk yi. bu déclenché nga daw jàpp. mais Lac Rose nan la war a mën a def bu fu Liss jugee mu gis ko. Lac Rose. non Lac Rose ni muy defee da lay demi Lac Rose da lay dagg gisoo ko. da lay dagg noo mën a tool da lay xaaj. photographe la. yow dégg nga xoolal gis nga boo ne bëre day tàllal loxo bi. mooy photographe. merci day dóor. te mi ngi ak lu garaaw booy ñëw da lay kal fii. bu roccee loxo bi arme blanche la baaxul. bu ko di xaar moo tax Lac Rose ñi bëri ak moom ñëpp sonal ko ñëpp bu ñu jàppee dañuy def action. moo Lac Rose lenn rek ngay indi mbër xam ne kii pour mu am dara tey mooy mu leen Lac Rose newul ci forme entraîné wul. mais bu entraîné xoolal xëpp ko sax ndox kese yaay ñaan xëpp ko ndox mu génn. gaynde la. Lac Rose daal loxo droitam jàpp mooy erreur. bu jàppee ba duñ gisaat Lac Rose ak kii Pape Mor Lo. mën ngaa gis Lac Rose Pape Mor Lo. mën ngaa gis Lac Rose Modou Anta. Modou Anta bu kees ca Zongale ba. ca Zongale ba. ndeysaan. boo loolu waaw Aliou Mané. Aliou Mané. waaw mais combat boobu dóoru daan laa ci gën a séentu. diggante Lac Rose Liss Ndiago. waaw léegi nag benn combat la ñuy tëjee. daj dëpp gi la daj dëpp gi. combat boo xam ne bu arbitre sifflé nee naa arbitre bu dafa war a sifflé di daw muy diggante doomu Dangu ak Caatu Yoff. duel de lébu la boobu. kii day waree Tëngéej Dangu. maa la ko wax. kii waree Yoff Tongoor. dëgg la. léegi doomu Dangu nee na dafa am ay maamam ñoom ñoo sañ ci Yoff. Caatu Yoff ne ko say maam amuñu fi dara. loolu la de biñ paree dañoo jël gaal dem. gaay ñoom ñaar nag ay xeexkat lañ. ay xeexkat lañ. mbëru lébu yi rek ngay gis ñu xas-xasloo signature liñ la wax. def ko méngoog seen jëf. dëgg la. mais dañoo nuróow ni ñu xeexee. dégg naa dëgg. waaw kee farata lay xeex Caatu Yoff. Caatu Yoff. ki sa waay sunna day dajale ba mu beex benn droite bi ku mu ko dóor. muy feu rouge ñàkk jariñoo soqoo. ñëpp képp ku ko mos. kii nga. waaw mais boo ko teniree mën nga am lu bëri. mën nga am lu bëri. dóor na ko Maodo ñaari yoon Gris 2 mu fayu. dëgg la. mu jig mu taxaw ne xaaral mu bëre mu bëre bu baaxul. billaahi. Caatu Yoff nag bu tàkkee tàkk na. bu tàkkee tàkk na. mais Caatu Yoff dañuy gis sax buy maam ci kaw mbër day teg pied gauche mais su la bëggee song day changé. day changé droite day changé. loolu ko in handicapé woon diggante moog Caatu Yaraax. loolu maîtrisé na non diggante moog Caatu Yaraax. li ko handicapé mooy. ñàkk koo nawloo. dëgg la. maanaam bëgg koo humilier yàlla mu njëkk suturaal doomu aadama. dëgg la. nit boo ko mënee daan ko sax wala nga def nii mais du caagi ne dama koy lekk ñëpp xam nañ ne xeex bi moo ko ci mën. dëgg la. donc wax na ma contre Bulldozer waxoon ma ko contre Boy Sey. man sama gaañ la. sama gaañ la waaw. combat am yooyu yëpp mooy Sibel muy Gàkku de muy ñoom ñoo ñëpp. mais bis bi. ca lu garaaw def ci am. dafa njëkkoon am lébu bu mu fi jàkkaar bëreeloon. mu nax ko. dëgg la mooy kii Tyson 2. Tyson 2. waaw léegi nag bii moom du yomb. mais tey soo indi woon doomu Dangu loo koy bëreeloo. mooy mu déglu ko. mu déglu Caatu Yoff. mu déglu Caatu Yoff. Caatu Yoff ku mës a déglu tàpp la. non il faut mu déglu ko parce que am na doole moom. ca ragalul doomu Dangu. dëgg la. déglu ko jéem a bëreeg moom ca bëreeg moom bu jàpput. kee day bëree sans jàpp ngem Caatu Yoff. Caatu Yoff day bëree sans jàpp ngem. la illa takku saanam bak Zambala mi ub lamb ji. mbot deuxième pied la ko dóor. bàyyi moom loolu Ibama la woon. le 27 juin 2014. Ibama la woon. la ilaha illallah man mi wax yow maa bëri troisième combat bi. ndeysaan. ay waay keroog. xoolal loolu. mu jógee si bëreeg kan Sibel. Sibel waaw. daan fi Jibi Guèye. Caatu Yoff jeexal na gaay. ay ñoom Pape Thiam mu bëreeg ñoom. Pape Thiam Franc ko fa daan. Ibamar ci combat bu yàgg ba. xeex bu tax. yëgal naa yaar Franc ba mu ci jógee soxorul nee na kii koy daan na ko daan léegi. dëgg la. mbër la doomu Dangu na xam ne am na combat
kii doomu dangu nag maa ngi fàttaliku. ca Caatu Yoff dafa am lu ko métti lool dafa dugg si kalaaf bi. préparé woon reyanteeg Doudou Sané final. ndeysaan lii Caatu Yarax am ñëw combat bi kenn xamul lu mu saf. waaye dafa am lu ko métti foofu dafa woon ñëw wane boppam ci mag ñi. léegi nag yàlla dogal ñu jox ko doomu dangu bu ko jógee war a dajeeg Jacob. Waaw. war a dajeeg Jacob Baldé bu jógee Jacob la dajal. waaye doomu dangu day ndaanaan. laa ilaaha illallah kenn du ko jam naa ni. du tiit moom doomu dangu. du tiit ak ci lim jóge. waaw waaye nag day xaw a nappe. moom boo dëgalee sa bopp moom da lay déglu. waaw moom bokkul ak kee moom li jëntiwul loo indi. moom Caatu Yoff Ama Baldé. Balla Gaye ñoom ñëpp benn kii bi la jox. li jëntiwuñ seen adversaire li mën mais ñii am na mbër yoo xam ne dañ naan la teel. gën a teel ñu taxaw. dootuñ ñëw. mais nag am na combat. de. am na combat loolu am na solo léegi lan ngay tàggatoo. damay tàggatoo mooy yéen di leen sant leen gërëm. waaw di ñaanal tamit waa Alburax. tey dama fay gis Sadio Mané. Sadio Mané 2. waaw Sadio Mané sama fils la di ko ñaanal contrat. waaw contrat mu signé même bu dul dara nga dem si naar yi fi sa turandoo ne. waaw fépp baax football boobu réussir rek ci am solo. waaw moom sama fils la. waaw di li ma lay expliquer noonu di ñaanal waa Alburax. parce que heure bu làmb xawee kalaj sooxi. def nañ lu rëy de. gis nga fi ñuy génn. bu ci jógee doomu Pikine bi. njool mi Prince. mel ni waaw le 23 diggante moom Modou Anta bu Thiès. waaw kooku dañuy ñëwaat waxtaanee ko. waaw boobu combat bu la ñu waxtaan la. ndax kooku sungu fas njël la. te dégg nga Aziz Ndiaye neen da koo yittewoo. dafa yittewoo presse. jeex na léegi lañ na ci xale yi. xale bu nar a dem. ñoom Aziz Ndiaye la yittewoo. nga ni ma dégg nga ma loolu. maa la dégg démb. waaw ñoom la sëñ Fall waxoon waaja rek. mu ne ko sëñ bi dee ma yóbbaale. mu ne ko naa lay fekk ci yoon wi. dëgg la waaw mais Alburax ku mu fekkul ci yoon wi mbër mu parewul. du wax ci yow sax. dëgg la mais rendez-vous bi dimanche. dimanche. lang si Pico Pacos bi doomu Faalaye Baldé bi ak Ibrahima Faras waa Gomis njaago bu tëx bi. double nationalité bi. laa ilaaha illallah. addi ma njaago di ko fuur. maa la ko wax na pàcc na tës. Gambie la ko mais ne woon yàlla lang si Pico Pacos bi da koo Gambie da koo Sénégal. wallaahi di waaye Ibrahima Faras waa Gomis njaago bu dof bi. waaw kenn du moom waaye ëppalewul sa. moom 13 combats 13 victoires. waaye moom amul ay pël ci Ama dafa ami njaago. moom Ama. waaw. Ama ko bi njaago moom amul pël. ay njaago rek la am. ay njaago rek la am. Ama dafa am njaago nag doon pël nekk double nationalité. lang si Pico Pacos. mooy dëkkul Gambie dëkkul Sénégal. waaw boo duggee Pikine benn côté bi da ngay dégg ñu la koy làkk naan la adikuma njaago di ko fuur. ne pàcc ne tës. maa la ko wax. waaw franc di moom code la di xam na li mu koy wax foofu. waaw léegi nag. di am solo. waaw. lis njaago nee naa leen. jàmm gën a Pikine du dër. ñoom tamit de passage ñu ngi leen di jaale. seen dëj bi waaw li fa am nii. waaw. sëñ bi sëñ Sidi Alxuraan ñu ko ziar bu baax. di ko jaal taalibeem yooyu génn àdduna. sama borom xale leen àjjana. di bëggee wàllu yalmin bu baax. di bëggee ñëpp. waaw yéen tamit leen sant leen gërëm. incha allah ñu préparé yeneen journée. waaw gën koo xóotal. noonu la demee nag waaw gën koo xóotal. voilà noonu lay demee tey yaakaar naa ne ñi ngi woon tey diwaanu Malika tey yaakaar naa ne seet si woon koo xam ne nee naa bu waxee ci làmb ñu woo koo déglu muy Leuz làmb tey yaakaar naa ne gis ngeen li nga xam ne wax na ko ci combat bi dox ci diggante Franc ak Ama Baldé tey yaakaar naa ni lim ci wax ku ko déglu xam ne boom xam-xam mooy wax yaakaar naa ne ku ko déglu xam ne kii wax maîtriser na li muy wax waaye nag naan mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen bi di Xel mu Sell comme niñ ko daan defee bu leen di fàtte di partage ak abonné ñu ngi leen jox dig daje ci beneen gox ak beneen daanaan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.